Salam alaykoum dalen ak jamu ci sen chaîne yad ay tech ñu lay ñaan nga aimé vidéo bi ndax YouTube vidéo yi ngay aimé daf koy won ñeneen ñi mom moy ëppulé ñukay sétan wa bu féké ni yow da nga nek étudiant wala professeur wala élève nga xamni yow da ngay saisir ay texte da ngay bind texte xam nga ni bind texte parfois day xawa jël temps motax tay dafa am ben application bu nga xamni dama la koy proposer bobu daf lay bindal texte à ta place cela veut dire que yow au lieu ngay jël texte bi diko recopier diko bind application mom mo la koy bindal so paré yow da ngay ñëw nga modifier rek application bi da fay dem ci iPhone da fay dem ci Android da fay dem ci tablette Android da fay dem ci iPad aussi man goko installer fu lo neex mais amagul version ordinateur boudé téléphone Android man nga dem ci Google Play Store légui dañuy dugg Play Store mo bind tour bi mi ngi tuddu lens wala bok Microsoft Lens bo ci bind day dem boudé bi ni mën nga bind Microsoft Lens man mom dama ko installer ba nopi légui dama lay won ben document ben livre bo xamné dama ci soxla ben exercice comme ben professeur bo xamné dafa soxla ben exercice exemple rek la lay jox tay légui damay tiji livre bi nga dem nga tiji application Lens bi application bi soko installer da ngay dem ci sa application nga rechercher ko nga bind tour bi boudé da nga yakamti man nga bind L E N après normalement da fay apparaître légui mo nek ni soko lancer pour la première fois da fay laaj ay autorisation pour accéder ci stockage bi après aussi mom comme appareil photo lay utiliser so cliquer fi dina la laaj aussi autorisation pour accéder ci appareil photo bi voilà légui damay autoriser lepp suma ko autoriser après da ngay ñew rek nga mel na kuy photo ben carte d'identité wala nga mel na kuy photo ben document rek nga viser nga bien cadrer affaire bi so paré nga def ben prise gisoo ben cadre bu rouge bu nek ci kaw voilà légui jël na ben photo bi am nga possibilité nga rogné ko am nga possibilité aussi nga ajouter ci ben texte bu lo neex comme suma cliquer rogné fini dina meuna rogné ba partie bima soxla légui man soxlawuma li ci kaw exercice bi rek la soxla exercice bi dama koy rogné ba fini bu lo neexé aussi nga yégué bu lo neexé nga waccé ba fi nga bëgg so paré da ngay confirmer rek voilà mo su lo neexé nga ajouter ci texte comme dama len waxone amna yenen option yo xamné tamit après di ngeen ko découvrirul sen bop bu fekké ni yéne ko utiliser après fi la lay indil mais nak amna option bo xamni affiché wul moy daf lay laaj sa compte Microsoft manam compte Hotmail bu la nexé bo paré nga ñew nga choisir wut document OCR so choisiré wut document OCR nga confirmer légui so confirmer da ngay gis day jël photo bi mu transformer ko en document wut paré na légui suma nexé man nako ouvrir comme installer mo wut damay def autre option suma ko defé man office la installé sama téléphone ben application day lirando yépp excel word powerpoint yépp lay lire voilà texte bi mo nek ni bo xolé texte bi dafa reuy taille bi dafa reuy suma defé affichage mobile dalay indi texte bi ni la koy indé quoi légui yow man nga ci apporter ay modification man nga ci def modification parce que photo ba nga ci souf légi texte bi suma démé sama ordinateur dama koy fék parce que man sama ordinateur sama wut dama ci connecté wu sama compte Hotmail motax texte bi da fi ñew automatiquement soxlawuma sax nek fi di def ay envoyer soxlawuma sax di def envoyer vers sama ordinateur damay tal machine bi rek damay ñew rek fék fi texte yi mo photo yépp do len fay fék texte bi mo nek ni mais texte bi dafa nek format paysage cela veut dire que après yow da ngay dem ci mise en page nga def ko format portrait taille bi aussi da fay re dang koy wañi rek bo xolé boudé amna faute comme photo bi day ñëwaalé man nga xol photo bi nga lira texte bi nga def modification parfois aussi man nga am chance mu def zéro faute soko bëggé partager aussi fi nga koy partager bu la nexé nga def ko pièce jointe nga xamni di nga ko mëna envoyer di nga ko mëna envoyer ci par bluetooth di nga ko mëna envoyer PDF word di nga ko mëna envoyer ci WhatsApp bi ay Telegram application yépp di nga len ci mëna envoyer légui bu fekké ni nit def la envoyer photo
supposons dit envoyer ben photo bo xamni ben texte la lolou tam meuna nek. Cela veut dire que soxlawul yow ngay jël photo bi toujours, meun nga utiliser photo bo xamne nekul yow ya ko photo sa téléphone mais ben way mom moko photo envoyer la bobu tam meuna nek. Bobu da ngay ubi application yi nga cliquer fini dalay dugg sa galerie. Bu duggé sa galerie yow ya jël ben photo nga bëgg def texte, comme supposons photo bi la bitam so confirmer da ngay gis comme niñ defon légui rek man nga ko renommé sank sama ordinateur bima len affiche bima len woné wonna len ben fichier bu tuddu test 1 bu tuddu test fichier bi la won bobu bima enregistrer vidéo bi la won mais fichier bi la won bobu tam synchroniser wuna automatiquement ci sama ordinateur bo paré bu ko créer tamit nga ubi ko rek voilà bu féké né amulo won nga def autre option day ñëw day ubé ko su ubé ko ni mo nek ni document bi mom mo nek ni légui nga def modification yu la neex képp ku soxla écouteur AirPod mo xam AirPod Pro 5 mo xam écouteur Bluetooth wala ay blendé accessoire yi dem ci téléphone yépp képp ku ko soxla man nga ma contacter ci 78 185 71 34 damay jaay ay AirPod Pro 5 7500 lay jar prix bi ben AirPod bu nek paquet bi 7500 après bu fekke ni bëgg nga pochette ñu wañi la pochette bi 7500 la AirPod bi di jar ay AirPod Pro 5 la yo xam yow ya koy daaji sa bop voilà autonomie bu baax la am aussi mais man ma ngi Louga nak Louga la nek nekuma Dakar nekuma Saint Louis Louga la nek yeen yi nga xam ni tamit yene ngi côté Saint Louis mën na len ko livrer c'est possible ndax am na ño xamni jot na len livrer fofu lañ nek bo jëlé sama numéro bi WhatsApp la amna WhatsApp bo ma contacter voilà li moy pochette yi mi duggu ya xol ban couleur nga bëgg ñu défal lako ci sama contacter inshallah bu féké ni Saint Louis Louga mën na ko tek ci cette place bu féké suñu vidéo neex na la mën nga cliquer sama photo profil nga abonné wala nga sétane ñaari vidéo yi ni bu la ci neex nga sétane ñu dañuy jox dig dajé ba benen vidéo inshallah yalla high tech.